kaamilu rajo wa asabun mufallal a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñu baaxoo topp fii ci seen site Siweul TV ci seen jotaay bu am solo boobu tudd atu xasida yi ñu ñëwaat ak yéen ak seen beneen invité. Tey nag ñu fas yéene ko ànd ak Serigne Moussa Dieng maraaxib Serigne Moussa Dieng bu Thiadiaye ñu gën koo xam Serigne Moussa Dieng maraaxib kon xam naa dañuy bàyyi rek Serigne Moussa bu ko defee mu nuyoo su ko defee ñu daal di sóobu ci émission bi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim raafaxtu fi xidmati tawfiqi xaaliqina almulhamil xayri maahil jahri wal alami. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi siyaare sëñ Abdou Wahab mi nga xam ne moo ñu dalal tey siyaare ñëpp rek di siyaare waa Thiadiaye bu baax a baax te ñaan suñu borom defal ñu jotaay bu nu gërëm barke borom Tuubaa. waa jërëjëf sëñ Moussa ci nuyoo ba am solo boobu sëñ Moussa xam naa dañu rek daal di sóobu ci waxtaan wi buñ bëggoon a xam tey sëñ Moussa Dieng kan mooy sëñ Moussa Dieng maraaxib ak it turu maraaxib bi lan moo ko indi ci moom. waaw Moussa maraaxib ji moom li ko waral mooy damay dox ci xasida ak jaalibatul maraaxib ndax li waral Moussa maraaxib bi sax xam naa yëfi sëriñ bi la rek ndax doxuma di wax kenn may Moussa maraaxib waaye lu ma nit ñi di wooye la nga xam ne xasida gi dama ciy dox ba xëy na sëriñ bi dogal mu wuyuñu wala sëriñ bi mu soob ko ñu may wooye Moussa maraaxib. jërëjëf sëñ Moussa ci tontu bu am solo boobu sëñ Moussa buñ bëggoon a xam tamit ci man at nga door sam njàng. waaw loolu it bëggoon nañ koo xam. waaw njàngum xasida moom xam naa depuis 2006 daal ñu ngi ci xasida yi waaye daal rajas daal xam naa ñu ngi ko tàmbale 2015 lañ tàmbalee rajas xasaayit. waaw depuis 2006 nga commencé jàng xasida ci man façon njàng nga daan jàngeen yi dafa xaw a bari moo am njàngeenu rajas ak kuréel ak njàngeenu aw ci man façon njàng nga njëkkee. waaw 2006 ba man 2006 jamono yooyu ci lañ fer ijji ci lañ tàmbali di taqale ci xasida yi ndànk-ndànk ndax 2006 laa njëkk a toog kuréel defe naa muy kuréel ma Thiadiaye nga xam ne kon ci kuréel laa njëkkee mosuma njàng boobu nag waaye ci kuréel laa njëkkee doon kuréel diggante kuréel ak rajo ak ndurus xasida daal ci laa nekk diggante 2006 ba 2015 ci laay doog a dugg ci xasida yi muy am rajas. jërëjëf sëñ Moussa ci tontu yu am solo yooyu bu ñu doon xam sëñ Moussa bëgg nañoo xam lan moo ko motivé ci njàngum xasida comme 2006 la ko commencé ci lan moo ko ci motivé ba tax mu sóobu si. waaw njàngum xasida nag moom sama baay moo ma ci dugal ndax daa doon mag moo xam ne day safo xasida yi ba tax na at moom di 2016 nga xam ne booba sax tout tànk la moom moo ma doon forcé doon ma yóbbu boobu sax xaw ma xasida mën naa ne boobu xaw ma xasida waaye moo ma ci daan nàmpatal ba bi nga xamee ne ci laa demee ba xamal ko sama bopp ba bëggal ko sama bopp ci laa dooge demee ci daara yu ñuy wax gaawaan nekk foofu ci Thiadiaye yi nga xam ne fa laa mujj doon yëngoo ci kuréel fa foofu it kuréel naa fa ba ci diir bu gàtt ci laa tàmbalee ci rajas nga xam ne kon daal sama waajur góor daal moo motivé ci njàngum xasida. waaw koy jërëjëf sëñ Moussa xam na li mu fi leer am na solo muy 2006 nga commencé jàng xasida ci kuréel commencé ko it ci kuréel waaye mu jàgg jël rajas bi loolu it bëggoon nañoo xam lan moo tax nga dem mu jàgg nga teg kuréel gi jël rajas bi. waaw doon kuréel ba yàgg may rajas moom li ko waral mooy dañoo nekkoon ci kuréel gi di jàng waaye itam dañ doon dégg njàngum benn dañ ko bëggoon lool muy njàngum rajas yàggoon na bëgg it ku ñuy wax suñu Ibra Gay jàngkat ba bi nga xamee ne moom lañ doon ko déglu doon ko roy di jéemantu am njàngam nga xam ne ba jéem googu ñu ko doon jéem dem na ba ubbi suñu baat ba nga xam ne buñ nekkatee ci kuréel sax mujj gi ñu bokkaloon kuréel yëpp dañoo dem ba ñoo leen ëppoon baat ba nga xam ne buñ daan jàng suñu baat lañuy dégg ci kaw ba kuréel gi mujj sax rajas gi ëpp ko ñun ci doole moo taxoon ñu mujjoon bàyyi kuréel gi daal di ñëw ci rajas. waaw kay jërëjëf sëñ Moussa jërëjëf mbokk yi ñu topp fii ci seen site Siweul TV ci jotaay bii di atu xasida yi tey ñoo ngi ànd ak Serigne Moussa Dieng maraaxib di Serigne Moussa Dieng bu Thiadiaye di jànkatu xasida sëñ Moussa xam naa dañuy bàyyi rek nga dugg ñun ci genn xasida ko gàtt rek su ko defee ñu déglu baat bi ak njàngeen wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما يا ذا الوجود والبقاء والخدم يا ذا المخلفة خذ من الخدم يا ذا الوجود والبقاء والخدم يا ذا المخلفة خذ من الخدم يا ذا الخيام يا أبدا والوحدة يا من ختابي إلي وحدة إنك ذو القدرة والإرادة والعلم والحياة والإفادة والسمع والبصر والكلام يا معين بالمنتقى آلامي إنك قادر مريد العالم حي سميع زهز المظالم أنت كريم متكلم جسب لي كتاب المجيد فانجسب لك بلا مرائن النفسية يا من كفاني ظلما نفسيا لك بلا مرائن القلب سلبيا يا من كفاني ظلم القلبيا لك بلا شريك المعاني والمعنويات بلا معاني يا فاعلا بإذنه يجري القدر لخير أحمد كسا سقط القدر بجاي أحمد الكريم علمي يا من به علمت ما لم يعلمي يا ذا وجود وبقاء وخدم للعرش والكرسي قصي الخدم من زن غير الله يوني أو يدر فذاك في الدارين ذو كد ودر الدر والنفع من الرحمن ليس من البيدان وسودان الدر والنفع من الرحمن ليس من البيدان وسودان الدر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأفاب الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. ok jërëjëf sëñ Moussa Dieng maraxib sëriñ Moussa Dieng bu Thiadiaye ci njàngin wu am solo woowu ci xasida gu barke xasida gu risque googu nga xam si ne sëriñ bi mi ngi ciy wax lu am solo ci diggante dogalub yàlla ak nam koy dogale si jaam ñi. ginnaaw loolu sëñ Moussa ñuy laaj ba xam ndax jàng alxuraan avant ngay jàng xasida. waaw alxuraan nag jotoon naa see jàng as tuut waaye bariwut ndax jàng naa école Al Azhar yi nekk Thiadiaye jaar naa si ci ginnaaw bi ci la ci jógee jaar njàngum nasaraan daal moo ëpp ci sama carrière ndax jàng naa ba ren ji laa defoon bac laa doon def bac ba jotuma woon a am waaye alxuraan daal as tuut daal laa si jàngoon. jërëjëf sëñ Moussa loolu am solo la ginnaaw loolu it ñuy laaj ba xam ndax sëñ Moussa jot naa jàng xam-xam téere Sëñ Tuubaa yi bind di ko jàngale ci tawhid ak fiqh. waaw xam-xam moom Sëñ Tuubaa moo dogal ma bëgg ko lool ndax rabbi zidni ilman wa zidni sa'yan googu xam naa sëñ bi dama cee tawfeexaloon nga xam ne bi may jàng école ba bi may def seconde nga xam ne maa ngi doon jàng téere xam-xam tasawudu sixaar doon ci kilifa gu ñuy wax Maam Balla ci laa ko tàmbale woon Thiadiaye ci ginnaaw bi ci laa ñëwoon Touba ci ku ñuy wax Sëñ Alaaji Kebe nga xam ne li ko tàmbalee sixaar ba maaliqu niiraan jotoon naa koo jàng muy ñeenti téere yooyu daal defe naa ci laa jotagu mayem. ndax yaa ngi continuer di jàng ba léegi wala foofu la sa. waaw ba tey itam maa ngi si ba tey itam saa yu ma amee jot rek dama koy yëraale. jërëjëf sëñ Moussa dégg nañ léegi daaj bi nga jàng léegi daaj boobu ci kan nga ko royee ak tamit man mag moo ko jàng. waaw mooy yaasal wujud bi xam naa sëñ Ibra Gueye daal man ci moom laa ko roote ndax yàlla dogal na moom laay roy xam naa bu fekkee am na meneen mag ma ko jàngit xam naa kon sëñ Ibra Gueye du ko jëlee ci moom waaye daal li gën a wér ci li ma xam daal mooy ci sëñ Ibra Gueye laa ko mës a déggee te ci moom laa ko roy itam. ok jërëjëf sëñ Moussa Dieng
loolu am solo xam naa sa Ibra Gueye dinañ ko fexe indi fii bu ko defee mu wax ñu ba xam daaj bi daal fan la ko jëlee daaj bi daal dañoo yéem lool. wallaay. ginnaaw loolu tamit sëñ Moussa Dieng maraaxib ban liggéey lay def gannaaw njàng mi loolu it bëggoon nañ ci ay leeral. waaw gannaaw njàngam xasida mi nag ñu ngi dox ci weccee comme xasida daanaka nag amagul doole noonu ndax yàgguñu ko tàmbali xam naa ci weer lay toll wala ñaari weer weesoo loolu itam daara jooju nga xam ne mooy gaawan googu ma tudd maa fa nekkaloon gaa yi doon leen jàppale ci gone yi muy njàngam alxuraan ak nga xam ne tane naa leen ko as tuut ma leen ciy dimbali ñaari métier yooyu daal ñaar yooyu daal ci laa jàpp gum waaye nag xam naa ci li ma gën a jàpp mu dëgër moom mooy xam naa wàllum wecceekum xasida ndax ci laa gën di dox daal. tubaarkalla macha allah sëñ Moussa Dieng maraaxib tontu am na solo lool kon jàngkatu xasida la waaye di jàng laa waxaan waaye tamit di wecceeku xasida kon yow liggéey bi yëpp daal génnut liggéeyu suñu mag bi. ginnaaw loolu tamit sëñ Moussa Dieng bëggoon nañoo xam ba am ndax daaj yu sëñ Ibrahima gi rek ngay jàng wala am na yeneen daaj yoo xam si ne des fois nga boole ko si. am naa am njàng nag moom sëñ Ibrahima gi moom ay daajam dong la ñuy faral di jàng. ndax yàlla dogal na amuñu suñ daaji bopp te it royuñu keneen itam moom daal sunum njàng daal génnul sëñ Ibrahima gi daal njàng lépp sëñ Ibrahima gi la. lan moo la dugal ci ngay roy sëñ Ibrahima gi te damaa gis ay yeneen i mag newoon ci ay jàngkat yoo xam si ne ñoom it seen jàng amoon na solo lool bëggoon nañ koo xam. waaw roy sëñ Ibrahima gi moom ndax xam naa ne njëkkee wuñ ñoo roy sëñ Ibrahima gi waaye nag Ibrahima gi moom danoo jàpp ne sëriñ bi rek moo ñu ko royloo ndax bi ñuy door am njàng daan nañ jàng ay yeneen i daaj yoo xam ne lu ci mel ni ay daaj yi suñu Xaadim Caam ak ay suñu Abdou Xaadir Jaañ waaye tënkuñ ci woon dañ ko doon jàng noonu rek nga xam ne sax xam naa sax teguñu woon ci kono yi dañ ko doon jàng noonu rek waaye nag ci sëñ Ibrahima yi lañ tàmbalee jàng di ko roy dëgg li ñu si dugal nag moom lenn li ak bëgg la goo xam ne dañ koo bëgg muy gis ni muy jàng xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ci dëggu la koy jàng ak ci ni ko sëriñ bi bëggee moom noonu la koy jànge ba tax na lool moo ñu motiver ci am njàngam ba nga xam ne ñu bàyyi fii ñëpp di ko roy. waaw kay sëñ Moussa xam naa laaj bi dafa desee danga ko desee déggu lool masalam dañoo gis yeneen jàngkat yu bari ne fi ci mag ñi ci jàngkat yi xam si ne ci wóor bu njëkk ba lañ bokkoon mën nañu tudd ku ci mel ne sëñ Mbaye Guèye ak sëñ Alaaji Cissé ak sëñ Basirou Sène mag ñooñu noonu ak ñoom sëñ Moustapha Sy nga xam ne danaan jàngal doom sëñ Tuubaa ndax dañ jàng Ibrahima Gueye daa gën a yomb rek moo tax xam naa parce que damay gis ñu bari ñoo xam si daanaka bu ñëwee bu leen laajee naan la sëñ Ibrahima Gueye la ñuy roy est-ce que facilité gi néew ci tamit ba tax rek maanaam jege gu mu jege jàngkat yi ba tax loolu bëggoon nañ nga leeral ci xam naa jëmmi sëñ Ibrahima Gueye mooy muy jàng gi muy jàng nit ñi mën nañoo jàpp ne dafa yomb waaye man moom bu fekkee am naa yombaay man gisuma ko ci ndax metti na lool bokk na ci li tax ñu di ko roy mooy dañoo jàpp ne gis nañ ne suñu baat moom la gën a méngool ni yeneen jàngkat yi loolu itam bokk na ci li tax ñu di ko roy te yomb na moom yombul moom metti na lool ndax koo xam ne am njàngam day jolli saa su nekk rek te kenoom itam neexut a dégg ndax bari na yu woy te bari na yu doy waar yoo xam ne mën nga koo dégg sax te doo ko mën a te doo ko mën a génn ci sa gémmiñ kon daal su ma yeboo ne bokk na ci mën a jàng wala bokk na ci bëgg a mën a jàng rek di ko déglu moom suñu bëggee wala nga di ko roy. tubaarkàlla leeral yooyu am na solo kon mbokk yi ñu seetaan fii ci seen site Siweul TV yéen a ngi nekk ak émission bu am solo boobu jaatu xasida yi tey nag ñu ànd ak Serigne Moussa Dieng maraaxib jóge fa Thiadiaye di jàmbaar ci xasida yi sëñ Moussa xam naa dañuy bàyyi rek nga dugalaan ci beneen daaj ci sëñ Ibrahima Gueye ak ci beneen xasida bu gàtt bu ko defee rek ñu continuer waxtaan rek. sooral amine maal amine fawqal amine lillazi fi yaim ma dalala abdal jalala abdal jamala lillatkhiyai khadama wa izwaja wa darama zawi nagai وساد فيهم
وبان أنقم وسين أنقم بعد ارتقائي قد أبى ليلى خسب نيلا قد فاق سيلا من ذي البقاء خجا بمير لآل الخير وباب دير آل السقاء قاد الكمال فاق رجالا جاز المجال بالاعتماء نال جلالا نال جمالا ممن تعالى رب السماء أكرم بعلي هام يالي راعي رجالي يسن النساء نعم العزيمة نعم الكريمة نعم المقيمة للرؤساء كافي الغرور ماء القرور معطي البرور بلا نساء بان الديور مع القيور باقي سروري للجلساء لهم بداية بعد نجاي هند سباي وفي المزاي لهم ابتدائي بعد نجاي هند سباي وفي المساي صلاة ستة بمت ستة تاتي إبتا مع تساي عليه صلى رب أجل ففاق كل في القياء عليه سلم ولم رفقم ولا جرع سم في الاسكياء على العتيق باب تاريخي أقل وسوق كل رداء على الوزير زيف البشير رد القدير مجل الخداء على الدياء أقل خياء خير ردائي من سلبخاء على القريب ليس الأروب رد المجيب مع تخاي على ساب ذوي الإجابة يوم الكآبة رد سناي نعم رجال مجال نيلوا ونالوا ودمناي رد سميعي على الجميع يوم القصوع يوم النداء أرباب خيري أرباب ديري لباخي ميري أو اقتدائي كل سجاع لو اتباع لو اتفاء وقت رفائي نعم الكمات نعم الخمات هدا أمات بلا اتفائي بما عفوت وما جفوت بهم نفيت ذوي افترائي تنقل خيري أعداء ديري بوزن خيري ما تراي فوات أمري لمبقي عمري ما أهل بدري بلا امتراي إني أقول ولا يميل لمن يسول مع الجراي يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي زلي وسلم على المكلم ودور يعصم وسنعاي على رسولي باب الوصول لنيل سولي أحمر رعائي سل دواما وزر سلاما واذكر خلاما لي وبنائي يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة خليل سعادة لي باعتنائي خن اقتداء سن اقتداء زدني اقتداء بلا خنائي سفي اقتفائي بلا جفائي طيب عشائي طيب غدائي يا ذا الوجود كن لي بجودي واجعل هجودي فوق الأداء هب لي ودادا قل للمرادا يا من أفاد بلا كراي هب لي برورا قني الخرورا عبدا شرورا لكل راي واذكر قلامي واحمد كلامي بلا ملامي ولا امتراي سدد لساني نوير جناني سفي أماني وزد براي زسط الدائرة لقط ميرا فرد في جورا لما يراي عن غصيالي من الضلال وبالخلال قلل سرائي قني عتابا قد الكتابا واقبل متابا يا ذا سراي يا خير ربي خير مربي
طيبت قلبي بعد ابتدائي صلي وسلم على المتمم وكل يعصم بلا انتقاء اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد واله وصحبه وفره بهذه المنظومه في كل وقت وحين ابدا وابنا عظيم رداك الاكبر في كل منها وهب لكل من يقول سعاده الدارين امين يا رب العالمين. waaw jërëjëf Serigne Moussa Dieng ci njàngin wu am solo ci xasida boobu di Mouwaye bu naafi ci njàngin wu am solo sëñ Moussa Dieng maraaxib ginnaaw loolu ñu di la laaj rek ginnaaw loolu sëñ Moussa Dieng maraaxib ñuy sant bu baax si Mouwaye bu am solo boobu si njàngin wu wér woowu sëñ Moussa maanaam yow ci sa xeetu njàngin wii ñaata nga xam ci ñoo xamante ne maanaam ñooy roy sëñ Ibrahima Gueye. waaw sëñ Ibrahima Gueye nag daa mel ni ñi ko jublu daa bari lool ndax ñi ma ci xam ñi koy roy bari na lool sax bari na lool ndax am na groupe boo xam ne sax su ma juumul ku ñuy wax sëñ Fallou boobu moo ko tijji woon dajale ci ñuy roy sëñ Ibrahima Gueye nga xam ne moom ñi mu xam rek la ci def waaye ñi nga xam ne xamu leen sax defe naa yaakaar naa ne moo ëpp. nga xam ne kon daal ci tënk ñi ma ci xam bari na lool te it ñi ma xamut xam naa ñoo ëpp bari na lool daal ñi jublu sëriñ Ibrahima Gueye. jërëjëf sëñ Moussa xam naa bu ñu delloo ginnaaw tuuti ci rek dañuy laaj ba xam yow ndax xam nga kan moo njëkk jàngal sëñ Tuubaa xasida. waaw sëriñ bi nag xam naa ne daal buuna daal xam naa ci ñu ko njëkk jàngal ci la bokk. buuna waaw buuna. waaye daal ku ñuy wax buuna. nga xam ne moom bi mu nelawee sax moo njëkk a nelaw sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi moo joxe woon càngaay liñ ko dence nga xam ne ci la sëriñ Tuubaa waxee woon ne képp kuy jàng xasida rek yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo la yoral càngaay ndax wax nañ ne lañ ko càngee yonente bi moo ñëw jox sëriñ Tuubaa sàngee ko nga xam ne kon waaw buuna moom daan rajas wala daan kuréel wala daan jàng ñu koy wax. waaw buuna nag yaakaar naa ci li ma dégg ñu nettali dañoo wax ne ci kuréel da ci daan yëngu waaw ci njàngam kuréel da ci daan yëngu ndax xam nañ ko baatam neexoon la lool sax. tubaarkalla macha allah tontu boo xam solo lool sëñ Moussa xam naa leen ñu yegg fi ñuy war a yëkkate jotaay bi looy tàggoo ban laaj ngay tëjee jotaay bi ban looy tàggoo daal ci jotaay bi. maanaam ci tàggoo bi daal xam naa dañ leen di sant rek bu baax a baax te di leen gërëm bu baax a baax xanaa di leen laaj rek ndax seen bërëb bi ñaare dañ leen fiy dalal jànkat yi nga xam ne maanaam ñoom la ñuy woowee jànkat yi xew lu ci mel ni suñu Ibrahima Gueye wala ñu ci des ñu ngi leen koy laaj te di leen ñaanal bu baax rek suñu borom defal leen tawfeex. tubaarkalla sëñ Moussa kàddu yi am na solo loolu xam naa loolu moom des na ci tontu incha allah ku ci mel ne sëñ Ibrahima Gueye moom tam xam naa des na ko dalal fii bu ko defee rek daajam bii nga xam si ne moom la ñu bari di toppit su ko defee mu wax ñu ba xam moom fu ñu ko jëlee si boppam la wala da ko roy ci beneen nag ginnaaw loolu sëñ Moussa xam naa ñoo ngi jaajëfal mbokk yi ñu topp ci chaîne site bu am solo bii di Siweul TV ak jotaay bu am solo bii di Etub xasida yi di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di beral nuyoo ñu ko baaxoo topp bu baax muy ëttu waa si Masamba ak waa Daara Istarxe ak waa kuréel Ndob Sarr ak mbokk yu koy safoo fii ci réew mi ak bitim réew xam naa fii la ñuy yëkkate jotaay bi doon ànd tey ak sëñ Moussa Dieng maraaxib jóge ba Thiadiaye ñu koy sant bu baax moom itam ci ak si kimes ci béréb bi ak dalal gi ñu ko dalal ak wax ju am solo ji mu fi wax ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci xes di yal na ko sëñ Tuubaa defal xam naa ko ñu leen jox dox daje ci beneen jataay ak beneen jàngkat jaa ngeen jëf